xorom polle daal lañ bëgg professeur ñëw faram fàcceel ñu xorom polle maanaam yan njariñ la am ci wàllu wér-gu-yaram ci consommer ko jógee ci loolu wax ñu tamit utilisation bi ñu koy defee pour mën koo consommer pour mu amal njariñ. Asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokku internet yëpp comme ni nga ko waxee rek xorom polle la ñuy waxtaanee nekk épice boo xamante ni wala garab boo xamante ni wala doom boo xamante ni bëri na ay njariñ lool donc liñ ci njëkk a wax rek mooy ne moom antiviral la moom ay virus yi moom da koy xeex mën na ci lu bari ci wàllu virus waaw moo tax ñu dox ko antiviral donc bëri na ci njariñ bëri na njariñ ci wàllu kii buy metti bëñ buy metti parce que booy bañ ci dentiste waaw bëñ dentiste yu bëri moom lañ dañuy def ci garab yi ñuy anesthésier da ciy bokk moo tax ñi nga xamante ne dañuy amee bëñ bi metti en général parfois dañ leen di wax ñu koy galaxndikoo di ko lop di ko galaxndikoo di ko tuur wala ñu koy defar di ci naan tamit donc moom it bokk na ci li nga xamante ni ci wàllu saqat wàllum saqat ak yu demee noonu moom it baax na ci xorom polle am na ñu koy jaxasee ak lem tamit maanaam tey mën nga wut sa lem wut sa xorom polle def ko ci biir lem bi tëj ko ñu bàyyi ko 1 semaine 2 semaines ba nga xamante ni yàbbi na ci biir am na macération bi nga filtré waat nga segg ko jël lem boobu di ko consommer baxal ko parce que anti parasite la moom baax na ci ay kii baax na ci ay teeñaa ay biir bi méttee yu demee noonu donc bu ko defee loolu tamit da ciy génn ay saan ak yu demee noonu daal donc baax na ci moo tax anti parasitaire la moom it donc bu ko defee Pape xorom polle ni ñu koy utiliser mooy soit bu la neexee nga jël ci tuuti nga xam ne du dépasser 12 doom waaw bon donc 3 4 5 6 7 ba 12 daal bañ a dépasser 12 yi waaw nga jël ko def ko infusion waaw di ko naan waaw infusion mooy ndax ñu bëri ñu wéy dañ koy togg waaw parce que kii bi dañ koy togg lu yàgg sax kay waaw boo ko toggee lu yàgg kii bi mooy dem principe actif yi mooy dem maanaam moom ngay soxla c'est-à-dire xam nga li ci tane mooy li ma wax rek infusion bu ñu koy wax mooy soit nga jël garab gi defar ko raxas ko ba mu set teg ne baxal ndox mi ba mu bax sotti ci kawam du ub bàyyi noonu am sedd wala su fekkee da nga leen a bëgg a boolee baxal ñoom ñaar soo leen boolee ñoom ñaar ci ndox teg ci gaz bi taal su baxee rek fayal waaw ndox mi baxee rek nga fay waaw suy mais doo ko fa togg waaw kay doo ko fa togg muy dem d'accord waaw bu ko defee nag ñuy wax Pape ñu nuyu ñëpp rek gërëmaat leen santaat leen rek di wax comme liñ doon wax ci fin bi rek nañuy dimbalante rek te yàlla tax waaw ku nekk daal koo tane daa dimbale ko te yàlla rek tax nag waaw bu ko defee rek réew mi dina soppeeku te yàlla tax waaw te bañ ko def rek te xam nga ndimbal ñaari façon la am na ñuy ndimbal ngi ngistal am na ñuy def te yàlla tax def te yàlla tax nag moom na ngay def rek bàyyi ak yàlla loolu ci am muy noonu loolu la ci fekkit muy noonu waaw bu ko defee nag loolu lañ doon sant rek di gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah